chaque fois bu ñuy démarcher Modou Dia ba yaakaar commencé dugg si rek combat bi bloqué wu bokk na tamit ci benn jàngat bi mu ci def mooy communication Modou Dia bariwul te Modou Anta làmb dafa am foo xamante ne bu fa tolloo faw ngay nangu di open affaire bi di ko ubbil ñëpp. di communiquer ci biir ci sa làmb di ki parce que làmb moo toll foofu. Modou Dia lan moo tax yow nga préféré doo communication bu bari te tey combat buñ ko doon démarrer combat bi tag am na nooy génnee def benn sortie wax ko sax làmb affaire de mafia la mais yow da ngay mujjee nangoo toog concentré wu ci sa ruq lan la. waaw xam nga làmb moom ak coow ñoo ànd. mais man du ma juum waaye bëgguma juum itam. te wax ju bari itam juum te dalay yomb quoi. moo tax préféré wu ma dugg si yenn panel yi wajag kuloo dama jàpp que ne lii sama wërsëg si làmb dinaa si jot bàyyi ji bi. lu si mën a am moom ala kulli xaalin ka mu doon défaite la wala victoire la dinaa naru donc le reste garaawul quoi. xëy na li lay jaay moo lay jaay xam nga loolu. non li ngay jaay ci communication. moo lay jaay ci sa prix yow xam nga loolu. waaw d'accord communication dafa am ay façon bàyyi ji xam nga yéen tey du ma leen ko jàngal wala may am lu ma leen si expliquer. xam nga am na wax ju bari joo xamante ne comédien lañ lay mujj a jàppee mais tey je prends un exemple comme Modou Lo. wax ji bariwul mais jëf ji rëy na. te bu waxee ñëpp naw ko. te man déggaguma ku ne man noo Modou bi nga waxee daal sa wax ji. kon donc loolu moo tax ma préféré mel comme ni le reste. daa ngaa ragal communication quoi. dama fi bañ a def erreur. da ngaa ragal juum. Sidi dafa garaaw te dañ la fi téye. dañ lay dugal de moom. xam nga ne Modou Lo li muy wax bokk na ci mbër yi ñi ci wax bari te Modou day wax. day wax de Modou day wax de. day wax Modou jafe na nga dékk ko micro te du wax. waaw mais wax yee am valeur. par rapport ak tey jii boo duggee si site internet yi wala nga duggee si live TikTok yi am na mbër yoo xam ne chaque instant ñu ngi si. chaque instant ñu gis te pourtant taxul ñu am combat. dëgg la man noppi daal tey wax lu am valeur moo ma gënal may wax lu bari loo xam ne amul njëriñ. sa combat yaa Anaconda kan moo ko doon dox. sama combat ak Anaconda waa jàmbaar ñoo ko doon dox. lan moo ko tagal. bon man nag ba tey comprendre ma ko mais xam naa ne. kële assurance Mansour Ba sax moo doon wax sama benn frère bu dëkk Inte 19. ñuy wax ba mu boole ñu ak assurance. ñuy waxtaan si kase. ba téeméer dox suñu diggante. bon par la suite si laa xëy si ëllëg sa yàggul laa dégg Anaconda ak doomu daangu taxaw na. mais ma jàpp ne loolu moo nekk choix am rek. le reste grave quoi. lan nga xalaat ne moo la tere am combat le temps que la Malien di ñëw nga préparé la. non dama jàpp ne dafa jotagul rek parce que wax dëgg yàlla yow yaa ko wax fii léegi quoi man am naa ay combat yu nga xam ne waxtaan nañ ba dara desul lu dul génne xaalis. kon dafa jotagul quoi. Modou kon kay Modou Anta ci moom la nag. ci yow la loolu non du si man parce que bu génn xaalis dese si promoteur bi la des. bu fekkee génn xaalis kese moo des ci promoteur bi la des promoteur bi la des. mais bu fekkee sama combat ak Anaconda. paiement bi si promoteur bi la desoon. kon donc desul si ma. mais Modou Dia ñu bëri dañuy wax ne sa ñàkk communiquer day tax promoteurs yi aussi duñu sawar pour tëgg la parce que promoteurs yi dañuy tëgg koo xam ne aussi day jaay seen combat. mën nga communiquer te doo def erreur. non man ñàkk a communiquer bi ça ne veut pas dire que bu ma amee combat du ma si wax non mais comme man exemple comme li ñuy wax naan moo jël du nekk si presse bi wala du communiquer wala du nangam mooy que doo ma gis si live TikTok yi lu bari wala interview yi bariwul xëy na loolu la ñuy wax quoi. mais ci moment boobu lañ toll parce que dañoo toll ci moment ci lépp looy def ci internet bi lay génn. waaw mais xam nga man yëg nga sama live am ku la tëkku foofu. effectivement mooy comprendre naa li nga wax mais mooy li ma wax bàyyi jiili man bon du ma ne bëgguma ko waaye tamit damay moytu daal parce que làmb day jeex kii soxna làmb day jeex quoi yàggul te lu si sama cër rek dinaa ko si jot parce que nekkatuma ku ñuy présenté quoi tey Anaconda du jël Modou Dia dem seen ko ñu nakaan kuy kooku dëgg la kon donc ne le reste soit promoteur lay doon quoi ak tamit xarañteefu sama manager ak waa Yoff parce que tamit promoteur yi mënuñu may tëgg te duñ génn dëgg la waaw yooyu daf si am solo quoi. mais gis nañ sa dernier combat yow Double Moteur sax ba ci yow ak Dame Sène. waa Yoff génn nañ. donte génn bon war a xaar dëgg xaj na combat boobu la ñu amagul mais également am na nu ñu génnee. effectivement lu nga wax loolu lu dëgg la quoi xëy na génn bee des. waaye ñu ngi ñëw mais nag làmb moo metti quoi. parce que léegi ñun suñu côté bële par rapport ak yeneen côté yi da ngay gis boo xoolee exemple ma jël exemple si kii dëkk Talfa mais xoolal billet 5000 xoolal ni mu def stade bi keroog mais fan la jëlee ticket yooyu noonu ñun loolu moo ñuy causé problème amuñu moyen boobu voilà léegi nag loolu xëy na ni affaire yi di demee nii dinañ si gën a liggéey ok waaw Yoff sport laay wax am nañ lépp parce que xam nga Yoff boo nee Yoff
am na ñoo xamante ni dañ koy yóbbu ci dëkk xam nga dëkku diine la. diine surtout Yoff sport laay wax. Yoff tey dañu am loo xamante ni ku ko amoon ndamoo ko. mbaa nga safoo ko. muy dañoo am ay xale yoo xamante ni dañu bokk ci làmb ba pare mën fo mi. waaye lii problème bi mooy dafa am loo xamante ni paaru Modou Dia la mais am na loo xam ne paaru Yoff la. boo xoolee combat moo Dame Sène man gis naa mu génnee mbooloo moo xamante ni man bett na ma. mbooloo mi wuyu si ko. mu génn mais combat yi bu amee décalage booy yi dañuy bëgg chaque fois di savourer seen mbër mooy bëre defar t-shirt. yëngal affaire mais bu fekkee dafa am yenn décalage yi. day permettre que loolu dafay jouer ci carrière mbër mi bu baax a baax a baax. Modou Dia. dafa ragal communication. Mouranta Modou Dia dafa ragal communication. man Modou Dia dem naa këram ñaari yoon pour jël ko. mais su ma ñëwee gars yi yenn ci gars yi mi dañ may kar man xam nga yàgg naa ci. maa yàgg ci loxo lu ma waay jigéen xam na non sa waay dafa génn léegi la bousee affaire yooyu da ngay xam ni. que ni dañ koy dawloo communication te làmb moo toll foo xamante ni. pour nga jot ci 75 millions yi 100 millions yi 50 millions yi. faw ngay génn di wax ak sa nawle wax bu dëgër. mais mu yem ci sport. mais jili pourtant man noonu lay def de man noonu laa gis na noonu lay def. non mu xëy na lamb jee am tànn ceeb bu sew rek. waaw mais communication dafa des. non man d'accord ma bu leen neexee gis naa ne bu amee lamb mi ngi koy jaay. laay dëgg la ama manière. dëgg la mais nag gars yi ñooy tànn ceeb bu sew bi. bu amul combat ci lan lay de. mais bu amul combat. munoo ko xam toog ci ru xam. daa war a génn nag toj ci kaas. booy ku génn nga yemale ko sa place. bari na booy yoo xam ne mun na leen a yemale. mais boo paccalee kaani boo toxoñee bu paccalee kaani. daa war a paccal bu paccalee kaani ci ñaari booy. mafia booy boobu génn booy yi génn. waaw. boo taxawoon kenn wax léegi nga génn yamale ko ne ko boo génnee. mais booy tamit non ji loolu sa loxo yi dafa am code léegi. loolu taxul booy jël la de. je te jure loolu taxul booy jël. bañ a jël. non si loolu taxul booy jël. booy dañ laa xam ay mag ñu nekk seen ginnaaw. ñu leen mooy tuloo jaaral fii jëlal kii demal ni dañ laa xam. dafa am lu bëri dama leen man moo tax. soo leen mënee nag. ñu bëgg laa suul lan booy dégguma moo da ngaa war a nekk bëy. balaa kenn di la rey nga yuuxu. dëgg la de. lamb da ngaa war a yow fi mu toll nii lamb déggoo ma lamb du milieu boo xamante ne li may wax rek chaque fois. Modou Lo Balla Gaye Gris Bordeaux fi ñu toog. mun nañ fa toog jaay star. ñoo di VIP. ñoo di yenn kii lamb wuyu si la mais lamb am na fu muy toll. bu la kenn dajut boo lambee dajal sa bopp yow. dëgg la de. mooy man kat staff bi daa am lu ñuy xaar ci man bu ma amee combat dinaa entraîner. dinaa wane jom dinaa wane fulla mais communication dinaa fexe nag ba duma juum. parce que ku dul juum amul. ñun ñii nekk ci communication des fois. nga yor micro say bokk sax dañuy tiit. parce que dala waxati jëye. mais dara boo waxee juum ne man kat dama juum parce que erreur de communication ñëpp lay dal. mais yombul mu dal ku mel ni Modou Dia parce que Modou Dia xam na li muy def. léegi nag lan moo des mooy nga ëppan firi. Anaconda bii boo ko bëggee ne ko balaa ñu fay jógee dinaa la duma daan la. mooy dëgg de. ay mbokkam jóg. promoteur yi jóg dëgg la waxtaan ak yow lu mu leex ci bay ma lay mujj. macha allah Modou ñan nga bokkal génération ñan nga départ ndool ci làmb. bon man ñi ma ñëwoon ndool ci làmb rek ñi ma si mën a jàpp à l'heure actuelle nii Diène Kaïré. Diène Kaïré booy bawal. bon booy bawal sax moo ñu jiitu. mais Wuli de Wuli de xaw ma ban kii la ñëw mais Diène Kaïré moom xam naa ne ñoo bokk benn année buñ bëree moom. Diène Kaïré. Diène Kaïré Dubun Gris de suma juumul ñooñu moom je me rappelle bien ñoo bokk année buñ bëree. ma garaaw. ok mos na ma romb. mos na ma fekk benn restaurant. ma ànd ak Garga Mbossé. mu dugg si mu ne kii rek laa bëgg a bëreel. Garga Mbossé. Garga Mbossé rakk Zos. waaw mu ne kii rek laa bëgg a bëreel. waaye temps da ko doon yoole. mu jaw ñëw mooy temps yi bokk kii boobu ñoom ak nan Yékini lu ngeen bokkoon tournoi wala lan. Arena Tour. waaw temps yi muy Arena Tour. parce que ñi ko bëggoon dañoo bari. ba tey jii am na ci mbër yoo xamante ne dañoo bëgg. Modou Dia dañoo bëgg bëree ak moom. waaye xoolal Dame Sène Modou Anta ni mu mënee bëree. xoolal ni mu def Dame Sène ci baat ak tontu. lan moo koy wane. xarañte ak mën a bëree mun na fo bi de. foo fàtte Pambaay. man na ko de. Bac Seras sa ñaateel bi combat ngeen bëre. micro. soo juumul troisième combat lañ bëri. troisième combat. ok stade yow bokk na ci ñi nga njëkk a bëreel kon. Bac Seras bu ndaw bi moo nan woon coppet tànk bi. waaye la man Bac Seras boobu réer na ma Bac Seras nga ko. Bac Seras numéro 2. Bac Seras numéro 2. te mu mën a bëree rek. non kooku génn àdduna wala du moom. déedéet moom la kay non. Bac Seras Cheikh Gana moo tudd Cheikh Gana. non Bac Seras numéro 2 bi mu ngi nekkoon mu ngi nekk fii Grand Yoff si ñoom. daa am Bac Seras bu nekk Grand Yoff am Sam Bac Seras bi doon na fi. écurie Birame Ndiaye.
waaw équipe Birahim Ndiaye Seras waaw boobu. équipe paa bi tamu xees ni am bët. waaw bokkut ak Baye Seras Cheikh Gana am na Baye Seras boo xam ne bëre bi ñu bëree rëy. waaw boobu sa combat kii laa ko mujjee gisaat sa combat kii Yékini mooy ki jàppoon sa tànk bi nga sëq ca devanture ba rek daal di koy. jarade waaw daal di koy tóoj. macha allah jarade waaw bu bëri Pikine jarade non si bëre naa jarade. bu Pikine waay daan na ko. courant coupé na de. ay courant coupé pourtant non ci gars yi la de. ay non ci gars yi la. wax naa la gars yi staff bi dañ lay xam. mais moom tamit danaan day tànn ay ñu muy bëreel. loolu moom moo jë da koy wax. toll nga yaakaar si Modja ñëw na. non man dégg naa boo yoo xam waaw. mbër yéeg na sama live ne Modja laay bëreel mu dégg ko. ban mbër la ban ne ko bëreew ma ak yow. non kii su ma jumul Pambaay ngay wax. Pambaay 2015 laa ko daan. waaw mais bëgg na la mu ngi dem immigré di dàq wërsëgam. man immigré wul na jaadu non bàyyi non. Modja xooli feneen. immigré wul parce que même Serigne Ndiaye nee na bëgg na bëre ak yow. non Serigne Ndiaye moom mënuñu bëri parce que dañ bokk foo xam ne du ko bàyyee man ta du ma ko bàyyee